Assalamualaikum patriote yi, salaamaaleykum sénégalais, maa ngi nuyu ñëpp di wax na mim réew ku ne démocratie am na fi dangay wax li la neex rek barke Serigne Touba. ku naan fii démocratie am na fi rek dangay wax lu la neex. gis nga Abdou Sylla ban barke borom Touba deful dara. Abdou Sylla ba léegi mi ngi ci kaso bi. Diop Taïf deful dara. Ibrahima Gueye nay leer deful dara defu ko. Lamine bu Mbuur dara defu ko. Asura mi nga xam ne moom it Adji Sarr ko duulal ba tëj ko ca kaso bi. Adji Sarr ne yaay tey day xaru. Adji Sarr munoo xaru ngir yàlla dee dem sawara nit ñi noppalu. danga yaakaar ne yow àqi sénégalais yi ak bor bii nga yore sénégalais yi yàlla duñu ko fay. Asura mii nga duulal ba mu tëdd ci kaso bii nga ne seen kër taxul nga nekk ci jàmm. Asura ñi ngi ko téye ba mu feebar ci biir kaso bi te deful dara ba tey bàyyiwuñ ko ñi ngi ko téye. dañuy wax ne am réew boo ko jiitee dangay am ay yërmande. li sëriñ bi Louga bi sëriñ waa kër sëñ Samba yi wax rek porte-parole am réew kenn dàq sa doom làq sa doom di dóor doomi jàmbur. justice amul ci réew mi nañ ko waxta dee. xam nga ne ku mën a jël Mame Pathé Mbeng dugal ci kaso, Karim Gueye xelum xax, Cheikh Omar Diagne, Fadilou Keïta mii di Yàlla, Diop Taïf mii, Bassirou Diomaye mii, ñépp xam na ne ku ko gën a yaru yeewuwut ci réew mi. waaye lii dum réew waay sëñ bi bàyyi leen doomi jàmbur yi tooñ ko ba ëpp baaxut. yow nag Antoine Diome kenn demul nga des barke borom Touba billaahi wal kitaabi ak ji nga amee nii yow Antoine Diome boo yaakaar ne dem ci pétrole ba gaz ba naan ko moo la ciy génne dangay nax sa bopp. yaa maajoor mii dem barki dem barke Serigne Touba Mbàkke seen responsabilité ëllëg ca kanamu suñu borom mi ngi leen di xaar. lii lépp seen responsabilité. bàyyi leen doomi jàmbur yi tooñ baaxul. ñii ku leen mën a bàyyi ñu ne ci réew mi gundaandaat di wari oto yi 100 millions nga tëj ñii xam nga ne mooy làq doom dóor doom. sàcc yu mag yaa ngi nii ngeen bàyyi téye ñii ngeen xay na yorul dërëm réew mi yorul benn dërëm réew mi deful dara réew mi ngeen tëj leen ci kaso. waaye nag tey ëllëg du añ du reer mais lu mat a sédd la. lii ngeen lebal sénégalais yi ak góor ñu baax ñii ci sama ginnaaw ngeen denc leen ci kaso yi barke Seexul Xadiim di ngeen ko fay. da ngeen ko fay de kum neex nag gone nag bu nekku pis dana ñëw de yaakaar na tabaski la. Antoine nag yaay jiitu ji lii bàkkaar bu ñaaw ji ñaawteef bu ñaaw ji jëf ju bon ji kenn jiitu ci Antoine Diome. te tey yaa ngi nii nekkutoo ministre de l'intérieur mënatoo xëy na gendarme mënatoo gontu lob sa morom. àddina lu mu la jox sa moroom la ko jëlee moo xam mu muy dund mu nangu ko moo xam mu deewuñu mu nangu ko. ndomba tànk bii nga yor muy ministre xuma pétrole ak gaz nga xëy na ku fa mas a nekk naan nga gaz ba diwoo nga naan nga pétrole ba diwoo gaz ba dem sa yoon joxaati nañ la ko. amul yaakaar ci yow Antoine Diome ndax ministre de l'intérieur gii nga yoroon doomi jàmbur yépp yaa ngi tëj lu ca kaso bi yaa maajoor du ngeen nit yi dara.